Salam guys, j'espère que vous allez bien. Moi, ça va super bien. Gars, tey dañu ñëw si vidéo tey bi dama leen wan voilà mooy coach bu bees Ruben Amorim tamit jël 1500 pièces voilà yan joueur lay yokk moom si boppam yan joueur lay yokk am na ay kiris yi ak ay joueurs yu bëri te avant tout aimer vidéo partager surtout nga abonné partager ndax vidéo bi gën a mën a jëm kanam voilà nga abonné wu activer cloche vidéo bi génn nga bokk ci ñu koy njëkk seetaan sama lien wu groupe mu ngi si description chaîne YouTube mën nga dugg foofu noonu. am na foo xamante ne benn groupe la spécial boo xam ne vidéo bu génn foofu laa koy dugg xam ne bu génnee tag nga bokk ci ñi koy njëkk seetaan en plus am na ay tournoi lépp am na foofu gaaw na jaa ngeen dem ok gars ñu dem seetaan leen